kalma léppoon amoon na fi. Assane fu mu toll nii moom sama xam-xam ci boppam moo jeex non man buur bi nga xam ne su ma doon wax bu njëkk ba nit ñi nooyi sa duñ ko def su ma rombee ñuy raam ak yuuxu ñii di nëbbatu ñemewuñ ma sa woon xool léegi man dañ ma ñeme damay romb duñ ma sa xool dëkk bi léegi kenn na considéré tu ma jaratuma fi dërëm ndax benn xale bu ndaw ñëw yàqal ma lépp xoolal prisonniers yi toog nañu juróom benn weer seeni kër fexe naa ba indiwaat leen ci prison ba lépp ndax xale bii man dama xamul nan laay def ak Samba. buur daal xam nga man lan laa gis da ngay sensé doxalin ndax xale bii ni ma ko gisee nii ak boppam bu rëy bii danga koy nax takk ko xarit nga xam lan lay xalaat. ah Assane bi nga wax solution la de woowal ma ko léegi na ñëw. Samba xoolal dama bëgg nga xam ne que man doom laa la jàppe sa papa sama xarit la woon te yow xam nga ne sa yaay rek laa bëgg xoolal fu mu toll nii xamal ne am nga papa lu la neex ci kër gi defal te man ma ne la yow yaay nekk sama conseiller lépp lu may def dama la koy laaj toogal fii ci kër gi xoolal boo yeewoo yendu fii ba guddi balaa ngay dem seen kër. wuy gaañ nga ma déedéet moustache bi nag bokku ci bàyyil moustache yi bàyyi foofu dama bëgg nga xam ne que man doom laa la jàppe. buur mën naa dem sa nekk fooy buur doo ñëw dafa nag salal bi dafa naay ñëw sama lal bi waaye léegi ma def semblant rek naa muñ rek ba jot li ma bëgg. Samba dafa am lu ma lay laaj man daal sama benn xarit moo ma woo mu ne daf may benn cadeau mais cadeau boobu man nag daf ma jaaxal ndax daf ma ne ak gaynde bu ndaw la may jox te xam nga ne gaynde wóorul ci kër léegi man dama bëgg nag xam gaynde boobu fan laa ko war a def nan laay def ba denc ko fi nga xam ne kenn du ci xam dara te du mën a rëcc. buur loolu daal yomb na li nga xam ne bëggoo kenn mu gis ko. waaw kay wax ma nan laa war a def maa ngi lay déglu. dangay gas nga suul ko nga nëbb ko jant. buur daal gis nga fii ngay gas nga duggal ko ci bu ko defee mu am yoon. sama xarit moom lu mu wax rek loolu ngeen di def gas nañ na gaaw. waaw kay buur li ñu gas moo baax su soobee yàlla dootul génn te gas bi ñëppay gas tey. waaw kay xóot na baax na waa Samba def nga lépp léegi mën nga dem foofu waa kay demal rek. Assane Doudou Modou gaaw leen léegi gas leen xool leen fii ci digg saal bi gasal leen ma fi ba mu xóot jël leen nag ab lekk ngeen def ko fi lekk nga xam ne que nit ki bu fi nekkee dina ci dund ay fan ngeen jël tapis bi ngeen tegal ma ko ci kaw gis nga lii de laax la xoolal sa yaay laa laaj daf ma ne que yow laax rek nga bëgg laax laa la toggal waaye laax bi xam nga lan laa bëgg puisque man sama doom man yàlla mayuma doom yow la ma may ma janoog yow ma lay xool nga koy lekk léegi xoolal téyel bool bi ni da ngay dem toog fee ma janoog yow ma xool noo koy lekkee laax bi lu ne mu ci nekk am na raisin am na lem am na muscade loo xalaat yëpp mu ngi ci billaay soo xamoon ne que yow lay fexe bàyyi fa ma jàpp la rek Assane ñëw leen ay waay jàmm neex waay ndax yàlla
léegi débarrassé wu naa xale bii la na reer bi ñëw na riir na neex nañu dellu jamono nañu reer ba suur bu ñu paree ñu fecc ñu woy ñu def lépp ay waay jàmma neex waay buur mbaa du sàmba bu neexee nii musuma ko lekk li ma juddoo ba tey te ñëw yi lekk nañ ci nee nañu kontaan nañu waaye surprise bi leen dencal dañoo gën a kontaan gis ngeen buur taabal bi nee na saa yoo leen xëyee muy ndékk muy añ muy reer jóge leen seeni prison jaar ci bën bi génnee fii ci këru buur ngeen lekk ba suur yéen ak buur yéenay lekkandoo. jërëjëf ay waay buur yàlla na la yàlla buur daal bi ma neree naa dem ma xam ne danga nar a suul gaynde ma wax leen ñoom it nañu gas bu ko defee bu gaynde bi ñëwee ñoom ñu génn te dangeen di wéttali lekk léegi dootoo yëkkati di ngeen gas ba ngeen di gis pax tant que gisoo leen pax bu leen bàyyi bu ko defee am na surprise bu mu leen di wan ñu ànd ma wan leen ko. man moom soo ma gasloo woon at sama Samba moom man say surprise rek lay yàkkamti yow moom bu nar a dee déglu rek wuy sama dee na sàmba rey na ma